ni ñu war a yàqanalee alalu administration parce que alalu administration c'est l'impôt des Sénégalais nit mun na bàyyi climatiseur am mu tàkk week-end bi yépp mu tëj bureau bi dem ñibbi te doomam bu fàtte woon climatiseur bi 10 minutes ci chambre boo moytul yaramam dina tàng ñu war a mun a considérer le bien public sinon plus mais du moins autant que nos propres biens sàmmanteeg alalu réew mi parce que li ñuy yàq ci administration bëri na lool loolu di ay programme yoo xam ne am na lu ñu ci war a def ci formation mais également ci réglementation moo tax ñu jël décision samp lu ñuy wax lu mel ni centrale d'achat ba nga xam ne lépp lu xam ne dafa jëm ci lu ñuy jënd ci administration ñu mun cee am benn droit de regard pour éviter yàq bi ak surfacturation yi parce que loolu yëpp ci service public la bokk l'offre de service public léeg-léeg li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon a tabax ñetti yoon li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na def ñetti yoon